ngi ci Qootul Quluub bu Abu Taalib al Makki moo jiitu li nga doon laaj te mu waxoon ko ci musabbahatul ashri te muy ngëneel lu rëy rëy loolu nag daa waxoon ne Qabisa ibnu Muxaariq daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi dama bëgg nga xamal ma ay baat yoo xam ne yàlla dana ma ci jariñe ci baat yooyu te nag maa ngi sàkku nga mu nekk baat yu tënk wa aw gis maanaam daal baat yu gàtt ndax fi mu ne mag laa te yu baree bari mënoon naa ko di ko def waaye léegi dama caa tëlee mënatuma ko mooy allim nii kalimatin yanfauni llahu biha wa aw gis faqad kabura sinni wa ajaztu an ashyaa kuntu amaluha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu dee baat yoo xam ne moom yàlla dana la ci jariñe ci sa wàllu àdduna dangay taqoo rek saa boo jullee suba ba noppi nga wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi bu ñaareel bi day am azim la hawla wala quwwata illa billah nga wax ko ñetti yoon mu ne ko loolu boo ko saxalee noonu de ci sa wàllu àdduna yàlla dana la musal ci ngumba gaana siti paralysé fa innaka ida qultahunna aminta min aman wa judaam wa baras wa falij mu ne ko baat yoo xam ne nag yàlla dana la ci jariñe ci sa wàllu àllaaxira dangay saxoo it saa yoo jullee suba ba noppi nga wax allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wahdini min indik wa afid alayya min fadlik wa anshur alayya min rahmatik wa anzil alayya min barakatik ne yonent bi tegal ko ci ne ko baat yi ma mujjee wax boo ko saxalee nii ba indi leen bis penc te mosoo leen a bàyyi dees na la ubbil ñeenti buntu ca buntu àjjana ya bu la ci neex nga jaare fa dugg aljanna mooy amma innahu ida waafa bihinna yawma alqiyaama lam yadahunna futiha lahu arbaatu abwaab min aljanna yadxulu min ayiha shaa mu door a ñëw nag ci la mu wax ca musabbahatul hashr mu naan wa in qaala al musabbahatul hashr بسم الإله الذي القرآن خلنا بسم الإله الذي القرآن قد نزل من ابتدائه